si mel ne ancien roi des arènes muy Balla Gaye 2 def na jàngat si combat bi nee na ñaari mbëri doo ñàkk contact. waaw ndax combat bi dafa ñàkk contact est-ce que loolu da ngay dëggal lu mu wax wala. waaw mooy li ma la wax rek xam nga Balla Gaye moom champion la moom mbër bu mag la te loolu dañ koy rafetlu ndax champion bu mag noonu lay doxee. bu fekkente ni yow da nga nekk mbër bu mag nekk champion bu mag soo gisee ay champion yu ndaw yu ñëw boo gisee si ñoom benn faay wala benn erreur bi nga gis da nga koy wax parce que ku nekk ak li ngay gis loolu noonu dañ koy rafetlu di si kontaan di ko xamal ne aussi tamit loolu moom dinañ ko gën a yokk parce que dégg naa interview bi xam nga waxul ñuy entraîné wu waxul ñuy defuñu lii wala dara xam nga dane ñaari mbër yi dañoo jël poids dañoo jël masse yaa ngi dégg war nañ gën a yokk contact bi kon moom xam na ni ñun ay mbër lañ te mbër moom amul mbër bi am combat te contact waaw xëy na peut-être comme loolu nag conseil la bu ñu jox dañ koy rafetlu di ko ci sant di ko ci gërëm waaw parce que loolu naa sa te dinañ ko gën a yokk dinañ ko xamal ne ko conseil yi dégg nañ ko te contact dinañ ko gën a yokk parce que contact moom mbër loo ko def doyul waaw mbër contact loo ko def doyul mais xam nga combat bu nekk ak préparation bi mu laaj day am combat yoo xam ne day laaj lii am combat yoo xam ne lii lay laaj loolu mbër yi ñu nekk ci kaw aussi xam nañ loolu làmb bu nekk ak lu mu laaj am na làmb yoo xam ne dina laaj nga jël poids am na làmb yoo xamante ni xam nga du soxla yenn poids yi wala dara loolu kese la